Don't forget to call me. Don't forget to call me. Don't forget to call me. Hey, don't forget to call me moom mooy bul ma fàtte woo. Bul ma fàtte woo. Waaw, don't forget to call me. Donc forget moom mooy fàtte. Ma ne ko si hey, don't forget to call me. Don't forget to bring your car. Don't forget to bring your car. Hey, don't forget to bring your car. Mooy tekki ci wolof bul fàtte indiwaale sa woto bi maanaam oto moom lañu wax car. Don't forget to bring your car. Bring moom mooy indi. Don't forget to bring your car. Bul fàtte indi sa woto bi. Don't forget moom mooy bul fàtte. ñu amaat do you know her? Do you know her? Do you know her? Do you know her? Ndax xam nga ko? Donc do you know her? Do you know her? Do you know her? moom mooy tekki ndax xam nga ko. I forgot how to fix a fan. I forgot how to fix a fan. mooy tekki ci wolof dama fàtte nu ñuy defaree ventilateur. Donc ventilateur nu ñu koy defee dama ko fàtte. I forgot how to fix a fan. Fan moom mooy ventilateur. I forgot how to fix moom mooy defar. Who are you calling? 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 Loolu mooy tekki ci wolof kan ngay woo mu nekk I'm calling the carpenter to fix my door. I am calling the carpenter to fix my door. maanaam menuisier bois bi laay oo ngir defar sama bunt bi. waaw I am calling the carpenter to fix my door. Who are you calling? I am calling the carpenter to fix my door. Tell me why do you forget to tell me your birthday party? Tell me why did you forget to tell me your birthday party? Ou bien to inform me. mu ne ko si I'm sorry but I was so busy that's why I forgot you. I'm sorry but I was so busy that's why I forgot you. maa ngi jégalu de dama xatoon lool moo tax ma fàttale. dana ko wax ma lu tax nga fàtte ma wax sa maanaam anniversaire bi. Why didn't you give him his money? Why didn't you give him his money? Why didn't you give him his money? mooy tekki lu tax joxoo ko delloowoo ko xaalisam. Give moom mooy joxe maanaam dana ko give back. lu tax joxoo ko xaalisam. Why didn't you give him his money? lu tax joxoo ko xaalisam. Why didn't you give him his money? mu ne ko I will never forget what you have done for me. I will never forget what you have done for me. I will never forget what you have done for me. loolu mooy tekki ci wolof duma mos a fàtte loo ma defal. duma mos a fàtte loo ma defal. li nga ma defal nii duma ko mos a fàtte. I will never forget what you have done for me. I will never forget duma mos a fàtte. beneen let me call Abdul. I forgot to inform him my naming ceremony. Let me call Abdul. I forgot to inform him my birthday party, my naming ceremony. maanaam may ma oo Abdul dama ko fàtte yéega sama ngént bi. Let me call Abdul. I forgot to inform him about my naming ceremony. Donc naming ceremony moom la ñu wax ngénte. Let me call Abdul. may ma oo Abdul. xaaral ma oo Abdul. I forgot to inform dama ko fàtte yégal. Call my mom for me. I wanted to tell her I miss her. Call my mom for me. I wanted to tell her I miss her. Oh loolu mu nekk si woyal ma sama yaay dama ko bëgg wax ne ko namm naa ko de. woyal ma sama yaay dama ko bëgg wax ne ko namm naa ko. Call my mom for me. I wanted to tell her I miss her. waaw loolu lay tekki. woyal ma sama yaay dama ko bëgg wax ne ko namm naa ko. donc miss moom mooy namm. I miss you. Don't go out at night because it's very dangerous. Don't go out at night because it's very dangerous. maanaam bul génn guddi. waaw guddi bul génn ndaxte dafa wóoradi lool. dafa wóoradi moom la ñuy wax dangerous maanaam wóorut dafa xaw a danger. Don't go out at night because it's very dangerous.
bul génn guddi ndaxte dafa wari di lool. What are we going to do at night? What are we going to do at night? What are we going to do at night? maanaam lu muy tekki mooy lan la ñuy def ci guddi gi. mu ne ko let's go to the party. Let's go to the party. maanaam nañu dem ci fête bi. nañ dem ci fête bi. What are we going to do at night? Oh, let's go to the party. nañ dem ci fête bi. Party moom mooy fête. Party donc fête party. What are you going to tell him? What are you going to tell him? What are you going to tell him? maanaam lan nga koy wax. lan nga koy wax. What are you going to tell him? Oh, Abdullah said lan nga koy wax. What are you going to tell him? What are you going to tell him? maanaam lu muy mooy lan nga koy wax. Let me go home because there is no one in my house. Let me go home because there is no one in my house. loolu mooy tekki xaaral ma ñibbi ndaxte kenn nekkut sama kër. waaw wala xaaral bàyyil ma dem kenn nekkut sama kër. Let me go home because ndaxte there is no one kenn nekkut in my house sama kër. beneen let me check if there isn't any mistake. Let me check if there isn't any mistake. Let me check if there isn't any mistake. maanaam xaaral ma xool ba xam benn njumte amul wala ba xam amul benn njumte. xaaral ma xool ba xam amul benn njumte wala xaaral ma xool ndax benn njumte amul si. Let me check if there isn't any mistake. Let me check if there isn't any mistake. What is she waiting for? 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 maanaam lan lay xaar comme ça nga ne ko wax moom kii lan lay xaar moom. What is she waiting for? What is she waiting for? She is waiting for the car. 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 maanaam woto bi lay xaar. maanaam oto bi lay xaar. She is waiting for the car. She is waiting for the car. She is waiting for the car. I want to see you right now. I want to see you right now. I want to see you right now. loolu muy tekk mooy dama la bëgg gis léegi. I want to see you right now. I want to see you right now. dama la bëgg gis léegi. waaw léegi. I want to see you right now. Make yourself at home. Make yourself at home. Make yourself at home. Make yourself at home. mel ni yaa ngi sa kër. waaw mel ni yaa ngi sa kër wala mel ni ku nekk sa kër. Make yourself at home comme boo amee gan mu xaw a ruus nga ne oh make yourself at home. mel ni yaa ngi sa kër. mel ni yaa ngi sa kër. Make yourself at home. We are on the same page. We are on the same page. We are on the same page. maanaam dëppoo nañu. maanaam man ak yow lu nga wax yëpp ñoo dëppoo ñoo bokk nekk. donc dëppoo nañ d'accord naa ci la nga wax. mën nañu wax I agree with you. I agree with you or we are on the same page. We are on the same page. dëppoo nañu d'accord naa ci waaw. Nobody is perfect. We always make mistakes. Nobody is perfect. We always make mistakes. maanaam kenn matul. dañuy def njumte. waaw dañuy def njumte jamono bu ne. Nobody is perfect. We always make mistakes. waaw kenn matut dañuy def njumte jamono bu nekk. Nobody is perfect maanaam kenn matut. What's going on here? What's going on here? What's going on here? What's going on here? lan moo xew fii. What's going on here? lan moo fi xew. What's going on here? What's going on here? lan moo xew fii. What was going on here? What was going on here? What was going on here?
lu xewoon fii donc bee dana ko lu xew fii bii mu ne ko lu xewoon dana ko what was going on here lu xewoon fii wala lan moo xewoon fii what was going on here. Never play with my feelings. Never play with my feelings. Never play with my feelings. Bul mosa fowee sama yëg-yëg. Bul mosa fowee sama yëg-yëg. Bul mosa fowee sama yëg-yëg nga ne ko never play with my feelings. Never play with my feelings. There is a big difference between these two things. There is a big difference between these two things. There is a big difference between these two things. Maanaam wute bu ngand am na wala wute bu mag am na wala wute bu ngand moo am ci diggante ñaari mbir yi. Wute bu mag moo am ci diggante ñaari mbir yi. Ñaari mbir yi am na wute bu mag am na différence. We were together at the university. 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 ñoo bokkoon nekk université. ñoo bokkoon nekk université. We were together at the university. We were together. ñoo bokkoon nekk at the university. Where did you know him? Where did you know him? Where did you know him? maanaam foo ko xamee. Where did you know him? foo ko xamee. Where did you know him? Where did you know him? foo ko xamee. Where did you know him? Where did you find your keys? Where did you find your keys? Where did you find your keys? Foo gisee sa caabi. Foo gisee sa caabi. Foo gisee sa caabi. Where did you find your keys? Foo gisee sa caabi. Foo gisee sa caabi. Where did you find your keys? Which keys are you talking about? Which keys are you talking about? Which keys are you talking about? maanaam mooy tekki ci yan caabi ngay wax. Yan caabi ngay wax ni. Which keys are you talking about? Keys. Key moom mooy benn caabi. Keys mooy caabi yu bari lu ko dagee ñaar jëm kaw. Which keys are you talking about? Yan caabi ngay wax. Après mu ne ko didn't you tell me that you have lost all your keys? Didn't you tell me that you have lost all your keys? Didn't you tell me that you have lost all your keys? maanaam ndax waxoo ma woon sa caabi yëpp réer. Ndax waxoo ma woon danga perte sa caabi yëpp. waaw ndax waxoo ma woon didn't you tell me that you have lost all your keys? sa caabi yëpp réer. No, I was joking. No, I was joking. No, I was joking. No, déedéet dama doon kaf rek. Déedéet dama doon kaf rek. But it was in my bag. It was in my bag. But it was in my bag. wante mi ngi woon ci sama biir saag bi. mi ngi ci nekkoon sama biir saag bi. Or I forgot to turn off the light. I forgot to turn off the light. I forgot to turn off the light. mooy tekki ci wolof dama fàtte fay lamp bi. wala dama fàtte woon a fay lamp bi. I forgot donc dafa passé dama fàtte woon a fay lamp bi. I forgot to turn off the light. Turn off moom mooy fay. Don't you see the phone that I put here? Don't you see the phone that I put here? Don't you see the phone that I put here? mu ne ko ndax gisoo téléphone bu ma tegoon fii. ndax gisoo téléphone bu ma tegoon fii. ndax gisoo nga ne ko don't you see the phone téléphone bi that I put here. I will never touch your car again. I will never touch your car again. I will never touch your car again. mooy tekki duma mosa laalati sa woto. duma mosa laalati sa woto bi. I will never touch your car again. I will never touch your car again. touch moom mooy laal. I will never touch duma mosa laalati wala duma laalati. That's what I want. That's what I want. That's what I want. loolu laa bëgg.
loolu laa bëgg, loolu mooy lu ma bëgg sax. That's what I want, loolu laa bëgg sax. That's what I want, loolu laa bëgg sax wala loolu laa bëgg. I will show you my bad behavior. I will show you my bad behavior. I will show you my bad behavior. Dinaa la woon sama jikko, maanaam naa la woon daal sama jikko bu bon daal, naa la woon nu ma bonee. I will show you my bad behavior. I will show you. I regret why I know you. I regret why I know you. I regret why I know you. Maa ngi réccu lu ma la xamee. maa ngi réccu sax lu ma lay xamee. I regret why I know you. I regret moom mooy maa ngi réccu why lu tax. I know you maa ngi réccu lu tax sax ma lay xam. Take all your things and leave my house. Take all your things and leave my house. maanaam jëlal sa yëf yëpp génn sama kër. Take all your things and leave my house. Take all your things and leave my house. jëlal sa yëf yëpp, jëlal loo fi am lépp nga génn sama kër. Take all your things and leave. I am not talking about that. I'm not talking about that. I'm not talking about that. waxuma loolu. I'm not talking about that. I'm not talking about that. waxuma loolu. nekku na loolu laay wax. I am not talking about that. Talking. I'm not talking. Beneen example. I'm not talking to anyone. I am not talking to anyone. I'm not talking to anyone. waxuma ak kenn. I'm not talking to anyone. koy waxaat nga ne ko. I'm not talking to anyone. waxuma ak kenn. Who are you talking to? I'm not talking to anyone. waxuma ak kenn. I am not talking to anyone. I don't want you to be my friend. I don't want you to be my friend. bëgguma doon sa xarit. I don't want you to be my friend. bëgguma nga doon sama xarit. I don't want you to be my friend. bëgguma nga doon sama xarit. I don't bëgguma you yow to be my friend nga nekk sama xarit. bëgguma yow nga nekk sama xarit wala bëgguma nekk sa xarit. I don't want you to be my friend. Thank you guys. See you in another class. Have a nice day.